mbégte ak bànneex la ñuy amaat saa su nekk di leen nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal di kontaan si yéen saa su nekk di kontaan suñu abonné di kontaan si ñëpp macha allah di leen wax ne tey góor yàlla bu màgg a mag a mag lañ dalal muy Serigne Abdou Lahad Diop borom Nourou Darayni Serigne Abdou Lahad maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu soxna Ami ñu ngi lay delloo nuyu bi di la siyaar lu bare bare maa ngi nuyu waa réew mi di nuyu waa bitim réew kenn ku ci nekk daal di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Europe di nuyu waa Amérique ak Espagne ñëpp xam nga gars yi nekk foofu kenn ku ci ne maa ngi lay nuyu gën a bare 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 bare. macha allah nuyoo bi am na solo lool macha allah mais suñu bëggoon a xam Serigne Abdou Lahad Diop borom Nourou Darayni Serigne Abdou Lahad Diop lan la ñuy wax. waaw Nourou Darayni de moom li tax ma taxaw moom maanaam bëgg gi rek tax maanaam sëñ Tuubaa ci boppam li tax ma bëgg ko sëñ Tuubaa dafa nekkoon téere bi sëñ Tuubaa mosaan wax sama téere ba Nourou Darayni la moo tax ma taxaw moom ba ma taxaw moom ba léegi damaa jël la ñaan yi sax waaye jëmmi téere boobu lu ma ci ñaanal nit rek loolu moom day moom day dal ca saa si incha allah. muy Nourou Darayni. waaw muy Nourou Darayni incha allah. macha allah danañ ñëw si yaatal bi mais suñ bëggoon a xam Serigne Abdou Lahad Diop ay seetaan nga xamante ni koo seetal mu joobe koo seetal mu jooy ba wadd lan moo waral loolu. waaw jëmmi seet gi nag loolu maanaam seetiwu ke taw li may seetal nag nga xamante ni moom laay seetal mooy kurus te lépp ci ay tur yàlla laa koy teg ay tur yàlla yoo xamante ni ku ma ci seetal moo xam nga nekk Amérique wala nga nekk ci réew mi nga nekk bitim réew wala Amérique fu mu mën a nekk ci réew foo mën a nekk ci réew mi maanaam seet bi ma gën a mën nag mooy seet à distance. seet à distance maanaam koo xamante ni bitim réew la nekk bëgg nga seetal ko kooku naka nooy jëflanteeg moom. ku nekk bitim réew te bëgg nga seetal ko ni ma koy seetale mooy seetu kurus damay toog boo mu waxee sa tur ak sa tur yaay fi ma toog lay toog maanaam seetal la seet boo xamante ni da ngay defe damaa jàkkaarloo yow. est-ce que. incha allahu taala damay toog fi ma toog maanaam seetal la ci kurus ba nga yéemu ci yàlla ba nga xam ne ba nag kii moom xanaa moom maanaam fu ma gisee wala fu ma xamee. fekk maanaam li may gis ci yow kurus bi moom koy wax. kon mu mel ne yow kurus rek ngay seetee. kurus rek ngay seetee wala am na leneen looy seetee. waaw dinaa seeti kurus à distance dinaa seeti kurus à distance dinaa seeti kurus jàkkaarloo dinaa tamit def listixaar maanaam listixaar fanaanoo la. waaw listixaar moom pour fanaanoo la. bu mu waxee sa tur ak sa tur yaay. maanaam moom itam bu mu fekkente ni fanaanoo naa ko maanaam lépp lu nekk ci yow dama la koy wax. ba nga yéemu ni kii moom xanaa damaa topp wala mu gis ma. mais Serigne Abdou Lahad Diop si ban la gën a foor listixaar bi wala kurus bi ban nga gën a foor. waaw lii maanaam seetu kurus gi nag moom moo gën a yéeme moom. boobu moo gën a saf. moo gën a saf. lan moo waral mu gën a saf nag. waaw gën a saf gi nag moom mooy ku ma seetal ko ne moom dama lay gis. parce que Serigne Abdou Lahad Diop kurus bi la gën a jàng boobu la gën a maîtriser boobu la gën a mën wala naka la demee. waaw maanaam boobu moom laa gën a mën ndax kurus bi moom moo gën a saf moo gën a yéeme ndax ku ma ci xoolal moom maanaam moom da ngay def da nga naan kii moom maanaam fan la ma gisee wala fan la ma xamee te fekk lépp jëmmi kurus bi moo ma koy wax moom la damaa jàkkaarloo yow. loolu mën naa ko seede ndax am na ku ma la boole woon su ma juumul nga seetal ko mais après daf ma woo jox ma retour yoo xamante ni sama xol dafa seet guyu man ne ko nag Abdou Lahad Diop mooy borom seet mooy borom Nourou Darayni mais mu mel ne am nga ñoo jot a jëflante si seet ñoo xamante ni ba nga leen seetalee gis nga leen gisoo leen nga am ak ñoom problème loolu mos na la dal wala mosu la dal. waaye ba ci loolu moom ba ci barki démb rek moo ci mujj barki démb rek maa ngi fii ki nga waxee maa ngi fii ci Dakar. koo xamante ni maanaam jarul may tudd ay tur. ndax dafa jar. koo xamante ni maanaam daa nekk maanaam kër gi mu nekk ak fi ma nekk mat na distance bu woo ma téléphone ni ma seetal ma boo ko seetalee ma ne ko maanaam day maanaam am na luy bëgg a xew am na luy bëgg a xew de defal nangam ak nangam ba ko defee te saasa ba sama kàddu gi daaw rek la ma ko waxoon maanaam ñëpp teg ci seen bët ba fi mu toll nii ñun ñooy mën a yow foofu fa lañ ma gëmee fa lañ ma jàpp ba fi may wax yow. est-ce que si maanaam seetal leen seet boo xamante ni bu leer la te seet boobu kurus gi la su ma jumul. kurus gi rek est-ce que macha allah loolu am na solo mais sëñ Abdou Lahad Diop buñ jógee si seet gi dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy faj gi ndax ku nekk xam na ne jamono ji métti na doy na waar si suñu mbokk soxna yi ak góor yàlla yi gis nañ si ñoo xamante ni sëy yi doy na waar sëriñ Abdou Lahad Diop nan lay jëflanteeg ñoom. waaw képp koo xamante ni maanaam dangaa nekk jigéen nekk ci biir kër di sëy kër gi nga nekk di sëy maanaam kër gi am ay rëng-rëng wala ñu bañ la wala ñu sëf la wala ñu liggéey la mënoo am jàmm kooku moom bu yàlla defee maanaam ba nga xam sama numéro ba woo ma bu soobee yàlla loola moom maanaam donte dañ daal liggéey kër ga nga nekk sax maanaam bu ma la seetalee maanaam mën naa laa wax kër ga la fa nekk lépp
liggéey bu nekk ci kër ga mën naa la ko wax lu nekk ci yow donte lu sëf lu mu yàgg loola maanaam li ma lay defal su ma la ko defalee maanaam da ngay woyof bay sa yaram ma ci nekkoon day day est-ce que te loolu seet bi nga koy liggéeyee waaw loolu lépp rek ci course bi may seetee moo may tegtal ba war ma fi nga xamante ni maanaam fi laay jaar maanaam ba fajal la sa yitte waaw parce que gis nañ ne léegi jamono ji comme li ma la waxoon sànq rek si laay ñëwaat parce que ku nekk xam na ne léegi sëy yi dafa bëri yëngu-yëngu da ngay gis koo xamante ni avant dafa amoon nag jàmm ak borom këram ñu jekk ba mu yàgg ñu mel ne ku séparé ñoom ñaar loolu noonu lan la parce que ku nekk xam na ne jamono jooju loolu jamono ji ñu nekk loolu daf si bari torop loolu lan moo koy waral Serigne Abdou Lahad Diop waaw loolu li koy waral jigéen bi nga xamante ni dafa nekk ci kër ba yàgg muy sëyam di am rëng-rëng wala mu ay jafe-jafe loolu li ko waral mooy maanaam ay def-def lay doon ak liggéey beneen ba tamit mën naa nekk rab boo xamante ni dafa lay yàqal muy rabu cosaan te rab boobu nag am sarax boo xamante ni dafa la koy laaj te sarax boobu xamoo ko te sarax boobu maanaam mënoo ko xam te seetluñu la ko te pour nga xam ko il faut que rek maanaam sarax boobu des na la ko seetal ba nga xam sarax ba insha allah taala am na solo loolu macha allah mais ki nga xamante ni ñi nga xamante ni bëgg nañu am jëkkër te mënuñu am jëkkër am li nga xamante ni mooy faru rab lu ñooñu loo leen di wax Serigne Abdou Lahad Diop waaw ñi nga xamante ni maanaam ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëkkër te mënuñu am jëkkër nga xamante ni maanaam far rab moo leen ko teg kooku moom damay am lu may wax loo xamante ni moom lu yéeme la dafa am benn téere bu ma ci liggéey boo xam ne nii su ma ko liggéeyee ba noppi téere boobu su ma ko liggéeyee ba noppi téere boobu su ma ko liggéeyee ba noppi maanaam sagaru xonk moom lañ koy muuree bu ko defee yow si jëm bopp yow mi nga xam ci rab daf laa sonal dama la takk ko boo ko takkee yow si jëm bopp boo ko takkee rek muy woo téléphone rek ni ma takk naa ko waaye lu rab soxor lu rab garaaw loolu li may werde ñetti fan su ma ko werde insha allahu rabbi maanaam rab boo la mën di jàpp wala mu lay sonal da lay bàyyi ca saas insha allahu taala da may la jàpp macha allah am na solo maanaam yàlla def na mbirum rab dafa nekk ci yow mu sonal la mu yàgg ci yow moo xam rabu cosaan la wala rab lu mu garaaw ak foofu rab maanaam fu la rab mën a yàqale rek loolu moom bu fekkee yàlla def na jokkoon nañ ci moom maanaam insha allah am na benn téere bu ma ci liggéey boo xam ne su ma la ko liggéeyee moom bu téere boobu bu ma la ko liggéeyee sagarum xonk moom laa koy muuree nga takk ko boo ko takkee am na lu may werde ñetti fan su ma ko werdee ñetti fan rab lu mu garaaw téere boobu boo ko takkee moom rab daf lay bàyyi insha allah kon mu mel ne sëy yu bëri kon rab moo ciy dugg ba tax réeroo di am waaw sëy yu bëree bëri rab dina ci dugg def mën na ay liggéey yu bon ay sëfat ay tàqale yooyu yëpp maanaam tey boo gis ñaari bu rëng rek rab mën na ko yàq tàqale dëddale mën na ko yàq te bu fekkee ne dëddale moom man maa la xamal ne moom lu mu rëy ak ku ko mën di def ci kaw suuf maanaam su fekkente ni maanaam yow yàlla def na xamante nañ maanaam bañ déggante rek kon des fois sëy tamit day am dëddale su ma la déggee waaw day am dëddale yu bon am na dëddale yoo xam ne ni ci séréntu yàlla lañ koy def am yoo xamante ni dañ koy def di ko suul ci ay sën di ci def kaani ak poobar boo defee nga am na yoo xamante ni maanaam ay ñi ciy def maanaam mooy gannaaw kër yi lañ ciy def xam ne soo jubee sa borom kër maanaam da nga koy maanaam sa borom kër maanaam du bëgg lu nga tàqali ko moom yooyu yëpp ne nii maanaam lu mu ci mën a doon rek ak bu mu ci mën a doon ba ma ko seetee loolu mën naa koo dindi ba mu set wecc yaag sa borom kër ngeen mel na ngeen melaat wala ngeen raw incha allah est-ce que macha allah am na solo dañuy ñëwaat ba tey si faj mi bu mel ne ñu dégg si ay témoignages ñoo xamante ni dañuy jëflante ak ñoom si li nga xamante ni muy wàllu kaaraange lan nga ñu mën a wax si loolu waaw kaaraange nag moom dafa nekk loo xamante ni maanaam képp koo xamante ni yaa ngi ci kër di sëy wala nga nekk ci ab société wala nga nekk ci société di liggéey wala nga am looy xëccoo wala nga bëgg siiw maanaam loolu moom lépp ma wax noonu kenn lu mu ci mën a doon rek loolu maanaam koo ci yëngu lu ne war nga am kaaraange kuy liggéey ci usine war nga am kaaraange kuy liggéey ci boo xamante ni yaa ngi xëccoo dara bëgg caa jot war nga am kaaraange yooyu yëpp lu doon ni bu amul kaaraange nit ñi dañ lay liggéey ba nga tàqali ko sago te sa sago nit moom bu tàqali ko sago la nga xamante ni moom lay bëgg di ko yóotu loolu du ca mën a jot dëgg la kon nit mënul ñàkk kaaraange kon nit ñu nga xamante ni dañuy topp naan bayre waruñoo topp di ut bayre te bàyyi kaaraange ginnaaw waaw bayre nag moom dafa bari léegi réew mi bitim réew koo wax ëpp ci nit ñi koo wax mu ne bayre laa bëgg waaye bayre li muy baax
maanaam da nga war a aar sa jëmm ba noppi nga xamante ni maanaam bu fekkente ne am nga kaaraange d'abord bayra ba bu ñëwee képp koo xamante ni maanaam ñëw na pour galgal la wala mu bëgg laa def liggéey bu bon su ñëwee dana fekk kaaraange ba du mën a man du man ci yow dara incha allah mu mel ne loolu am na solo waaye bu ñu waxee kaaraange ne bayra mais dañuy gis ñoo xamante ni sëñ Diop dañuy nekk si wàll seen barabu liggéeyukaay mais seen barabu liggéeyukaay bu ñuy wàññi ñoom la ñuy wàññi bu ñuy dàq ñoom la ñuy dàq lan moo waral loolu waaw loolu li ko waral ku nekk ci barabu liggéeyukaay maanaam nga xamante ni maanaam buñu njëkkee bay wàññi dañuy jékki-jékki ñu diw nañ ko wàññi loolu li ko waral mooy ku mel noona maanaam kooku dafa bàyyi boppam wala mu nekk koo xam ne nii gëmul ñaan te fii nii maanaam sëñ Fall daa wax naan képp koo dig ñaan ko diw am na lu muy diwoo dëgg la ko képp kuñ naan diw am na lu muy diwoo kon maanaam ñàkk diwu wóorut ñàkk diw wóorul ñàkk sang wóorul ñàkk takk wóorul waaye koo xamante ni maanaam mënoo takk sangaay mi ngi fi am na sangaay yoo xamante ni mais côté sangaay bi ak takk bi ban moo gën a ban moo gën a mën a def effet ban moo gën a gaaw pour def effet waaw yooyu yëpp sax bu dee li nga xamante ni ndomba la boo xam da nga koy takk loo gën a takk bi si moo gën a saf sa yaram bu dee sang bi sangaay bi noonu la mel sangaay bi noonu la boo mënta takkit maanaam na nga fexe ba guddi gu nekk ngay sangoo saafara bu dee mbirum kaaraange la maanaam sangaay boo koy sangu ñu jëm ci kaaraange kooku guddi lañ koy sangoo bu dee kaaraange guddi lañ koy sangoo bu fekkente ne mbirum ubbeeku la maanaam loolu boo koy sangoo suba boo xëyee suba war a wuti nga xam ne loolu la ñuy wax mucc ak mos si nga ko war a sangoo suba teel bi war a sangoo waaw macha allah am na solo lool mais mu mel ne Serigne Abdoulaye Diop da ngay yëngu si wàllum hémorroïde lan nga ñu mën a wax si loolu waaw hémorroïde moom maanaam képp koo xamante ni yor nga ci boo xamante ni bu nekk ci biir bi ak bu génn bi la yor naa ci loo xam ne sunguf lay doon boo ko jëfandikoo ndax ku ne xam ne ne hémorroïde day bu ko mu dal dëgg sax da lay téye ci wàllu kër gi day téye ci wàllu kër gi ba maanaam si wàllu kër maanaam ko pour nga mën a jëflante sa soxna sax maanaam la ca war doo ko man hémorroïde da koy def moo xam bu dee koo xam ne dafa yor hémorroïde biir bi di jooy kooku bi nekk ci biir bi la am na ñoo xam ne bu nekk ci biir bi lañ yor loolu ñaare foo fekk biir borom day saas sa ngelaw am na ñoo xam ne bu génn bi lañ yor te loolu bu mu ci mën a doon rek yor naa ci garab goo xam ne ni moom boo ko jëfandikoo da koy faj ci lu mu gën a gaaw incha allah loolu am na solo lool macha allah mais Serigne Abdoulaye Diop mu mel ne jamono ji ku si nekk xam ne ne bëgg liggéey am na bari na te nit ñi liggéey jafe na leen ku nekk yaa ngi wër di dang-dangi amuñu liggéey Serigne Abdoulaye Diop ñooñu loo leen di wax waaw koo xamante ni yàlla def na yaa ngi wut liggéey maanaam mu jafe la te mënoo koo am wala nga yaakaar dara te doo ci mën a jot comme ci mën a doon kooku bu fekkente ni maanaam xamante nan bu fekkente ni yàlla def na jël nga suñu numéro ba contacté ne woonu ak foo nu mën a wooye moo xam biir réew mi la wala bitim réew comme ci mën a doon bu dee ki nekk bitim réew sax li nga xamante ni moom laa gën a mën a def mooy wàllu jàpp kurus nga xamante ni moom kooku moom distance lay doon nga xam ne su ma la jàppalee kurus ñetti fan maanaam ci jiiru ñetti fan yi dañ may wax li nga xamante ni maanaam moo la sarax yi nga xamante ni moo la mën a déclenché ak yi la mën a yëkkati léegi wax ci lu gaaw a bu ko defee say mbir mën a yëkkati mën a taxaw mën nga àgg fi macha allah am na solo mais ñi nga xamante ni dañuy yëngu tamit si li nga xamante ni mooy wutum këyit ñi nga xamante ni dañuy yëngu si wutum këyit jafe leen torop am na ñu ma dee nag na ma Serigne Abdoulaye Diop ak grave fi loolu loo ñu ciy wax waaw koo xamante ni yàlla def na maanaam da nga nekk bitim réew nga yàgg fa doonte def nga fukki at wala lu ko ëpp kooku sax laa gën a ay kooku bu yàlla defee maanaam ñu xamante wala ñu déggante rek ba nga wax ma sa tur man moom bokk na ci li may gën a soxla mooy sa tur ak sa tur yaay su ma ko xamee incha allah boo xamante ni maanaam da ngaa nekk bitim réew lu yàgg te mën a am këyit kooku moom maanaam moom itam dafa na loo xam ne kooku dañ koy jàppal kurus bu ñu ko jàppalee kurus bu noppi ñu yóbbante ko ay càngat yoo xamante ni moom lay sangoo ak loo xamante ni ay sarax yoo xamante ni moom la war a génnee ndax nit ki ñaari ay wërsëgam dana dëgër ni kàkk lu mu yóotu dara te mënu cee jot te fekk maanaam la ko waral mooy daloo génne sarax wala daloo sangu wala daloo ñaam kon su ma la déggee sarax ñàkk génne sarax day tëj nit bu baax a baax macha allah am na solo mais Serigne Abdoulaye Diop dama dégg si gars yi tamit ñu ne Serigne Abdoulaye Diop mooy borom jaaro yi
lu tax loolu. waaw jaaro yi nag moom maanaam néew ma maa ci sut waaye nag maanaam mos xam na tudd. jaaro mais ñi ma jot seen kii yëpp nee nañ ma yaay borom jaaro yi nee nañ yaa sut de. waaw jaaro yi moom képp koo xamante ni yàlla def na maanaam defal naa la jaaro yi. maanaam ba nga takk ko maanaam lu taxawoon dana dox. dëgg la lépp loo xamante ni daa nga ko doxle ba yàgg mu jékki-jékki taxaw. sama jaaro yi boo ko takkee insha allahu moom sa mbir day dox. da ngay dox sa mbir di dox. est-ce que yi tey loolu am na solo da ngay dox sa mbir di dox mais Serigne Abdoulaye Diop mu mel ne dañ ñu wax ne da ngay defar ay ndombo yu doyo waar ndombo yooyu lan la ak njariñam lan la. waaw ndombo yi nag moom dafa nekk loo xamante ni maanaam bi ci jëkk mooy. maanaam am na ci boo xamante ni juróom-ñaari gaw lay doon. juróom-ñaari gaw. waaw ba juróom-ñaari gaw yi nag moom boo la ko liggéeyalee ba nga takk ko moom lépp lu sa fit may soo ko defee da nga ci génn tey ndomb ko boo ko takkee kenn na mën laa tëj kaso. kenn mën laa tëj kaso te ku ne xam te ni maanaam kaso. maanaam dafa nekk loo xamante ni maanaam ñaare ku fa tëj ku ne maanaam xam nañu sa gàllaaj toj na. dëgg la soo génnee la nga xamante ni moom nga war a def. mooy nga dem wut ndoxum géej sangoo ko loolu maa ngi ko may. nga defaruwaat. waaw defaruwaat. takkuwaat waaw. mais mu mel ne dañoo gis ne Serigne Abdoulaye Diop day defar dafa yor li nga xamante ni mooy njaqali njaq loolu pour lan mooy njariñam. waaw njaqali nag moom. dafa nekk loo xamante ni loolu njaqali dafa nekk loo xam ne képp koo xamante ni maanaam defal la njaqali. maanaam njaqali ak la nekk ci biir njaqali. waaw koo xamante ni yàlla defal na leen njaqali maanaam ba nga sangoo ko. kooku moom maanaam moom total la total. total maanaam bàyyiwul dara. bàyyiwul dara waaw. est-ce que yi waaw njaqali mooy total. njaqali mooy total. waaw mais Serigne Abdoulaye Diop ñu gis ne Serigne Abdoulaye Diop nee na lépp loo xamante ni tawatu doomu aadama ba mu des tawatu dee Serigne Abdoulaye Diop nee na boo ñëwee ci moom mu saafaraal la ko. waaw kooku moom lu wér la maanaam képp koo xamante ni yàlla def na da ngaa tawat. tawat joo mënta faj daal mooy tawati faatu. tawati dee waaye tawat ju mën a doon ci àdduna te yàlla di ko teg jaam bi. am naa ci ay mbir am naa ci ay werd kurus yoo xamante ni dama koy werd maanaam bu ma noppee xooj kurus ci biir ndox mi jox la nga naan diwu waaye insha allahu rabbi liggéey bu maam tawat du mu mën a doon lu mu métti loolu ma lay jox soo ci naanee diwu ci tawat jooja day dem day jaar ni nga jaar ni xanaa kurus gi nga koy kiiwee mooy kurus bi nga xamante ni toll na Dakar ba Touba xanaa kurus googu nga koy liggéey. waaw kurus gi may seete ba tey kurus gi may seete rek waaw partout dans le monde. ba tey moom laay faje tawat. waaw parce que am na kurus goo xamante ni mi ngi toll ne Dakar ba Touba kurus googu ngay liggéeyee xanaa. waaw kurus junniy per bi waaw. boobu ba tey boobu noonu. boobu tamit moom te ba tey. kurus googu yéeme na de Serigne Abdoulaye. waaw yéeme na lool sax yéeme na lool sax. waaw kurus googu maanaam bu koy wérdu moom nu muy demee ak guddaayam. waaw kooku moom maanaam kurus bi bi ci jëkk. kooku li ma nga xam moom laa ciy baaxee julli ci yàlla yi. ñoo bokkal Serigne Saliou Mbacké. kurus googu maanaam dafa nekk loo xamante ni képp koo xamante ni maanaam dangaa fees dell ki bàkkaar te bëgg sa yàlla jéggal say bàkkaar loolu moom jullit bu ne war na ko maanaam kooku dañ ciy liggéey fi daawu dañ ciy liggéey ndax maanaam sëriñ mënta am ijaaba te jéggalul yàlla. dëgg la faaw nga jéggul yàlla jéggul yàlla ci nit ki ci la mën a amee doom ci la mën a amee ijaaba ci la mën a amee ay xéwal. dëgg la kon il faut mu jéggalu bàkkaaram. te kurus googu kurusu jéggulu la kon. waaw kurusu jéggulu la. te kurus googu si ngay fajee aajo yi tamit. waaw kurusu faj aajo la. mais mu mel ne jamono jii ñu gis nii Serigne Abdoulaye Diop nit ñi tawatu biir sonal na leen. méttitu bopp sonal na leen ndigg sonal na leen Serigne Abdoulaye Diop est-ce que mën na jëflante ak ñooñu. waaw koo xamante ni yàlla def na maanaam tawatu bopp daf laa sonal mu yàgg ci yow lool fu ne nga dem fa mënoo wér. li may jëkk a jëflanteel am na sunguf soo xamante ni moom boo ñëwee moom laa lay njëkk a jox nga tisli soo tislee am na téere bu ma lay bindal boo xamante ni maam boo ko liggéeyee ba noppi juróom-ñaari xale safara nga ciy fay waaye bopp bu dee bopp rek la. te du bopp faatu te du bopp te bopp boo xamante ni maanaam mën na laa jural faatu. lu mu ci mën a doon loolu boo ko liggéey bu noppi ba nga fay ci juróom-ñaari xale safara boo ci raxasee sa bopp métti bopp boobu day dañ. est-ce que. bu fekkente ni biir la nag moom itam am na loo xamante ni maanaam saafara su may bind loo xam ne ci alxuraan laa koy bind. su ma ko bindee ba noppi maanaam da nga koy booleeg maanaam reen boo koy booleel reen boobu boo ko booleeg moom boo ko naanee. maanaam doo ko naan mukk te biteel Evian nga koy def biteel bala moo jeex nga tàggu biir bu mel ni mosu am bi macha allah ñi nga xamante ni mbititu ndigg da leen sonal. waaw bu dee méttitu ndigg nag moom ba tey kooku dama koy fas. maanaam am na benn rab boo xamante ni rab bi ñuy wax maanaam këlbu. këlbu maanaam boobu bokk na ci dama koy fajee
ndax kël bu maanaam ndiggam du metti ndiggam du metti am na fas boo xamante ni ba tey su ma ko fasal bu dee ndigg rek la soo ko takkee insha allahu rabbi ndiggaloo da ngay tàqali ko moom da ngay wér insha allah macha allah am na solo lool mais Serigne Abdoulaye Diop mu mel ne li ñu amoon ci temps bi jeex na tàkk mais duñu waxtaan ak yow ba mu jeex te laaj la li nga xamante ni mooy métti tolluwaayu dëkk bi jamono ji lan mooy sa njàngat waaw métti tolluwaayu dëkk bi ku ne xam ne ni métti na tar na waaye nag li nga xamante ni maanaam moom laa leen di mën a baaxee nga xamante ni maanaam di ko baaxee réew mi li nga bëgg a may ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan waaw loolu danañ si ñëw moom la ñuy tëjee incha allah mais tolluwaayu dëkk bi réew mi Sénégal en tant que sëriñ noo ko gisee waaw kooku moom maanaam xanaa tolluwaayu réew mi ku nekk ci réew mi rek maanaam nga bañ a bàyyi sa bopp rek saa su ne rek maanaam ngay wut loxom ci maanaam boo ko loxom da nga koy mën di sangoo sa yaram di mën a ubbeeku ndax it nit ki ñaare maanaam bu tëjoo maanaam dëkk bi bu fekkente dëkk bi dafa dëgër mu tëju boole ci te sanguwul dëkk bi mën naa gën a dëgër ci moom ba li mu bëgg du ko mën a am insha allah loolu sa njàng si tolluwaay réew mi si Abdoulaye Diop daa mel ne daw na sama question de tolluwaay réew mi laa laaj mu may li nga xamante ni mooy dëkk bi dañ ko koy nangul parce que am na loo xamante ni nee na carrément du si xuus kon loolu dañ la koy nangul bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ngi la ay seetaan bëgg mos dara bëgg ubbeeku lan nga leen di may si loo xamante ni ku ko jëfandikoo rek da nga gis dara waaw koo xamante ni yàlla li nga xamante ni moom laa leen di may nga xamante ni loolu ku ko jëfandikoo di nga mën a mos dara loolu képp koo xamante ni yàlla def na mën a am nga sungufu waswasoor sungufu waswasoor koo ko am ak sungufu belwér ngi ñaari sunguf yooyu am nga jaxase ko xorom ak sukkar jaxase ko xorom ak sukkar maanaam saa boo xëyee suba maanaam yow bu fekkee ni yaa ngi xëy duuti nga tooyal sa baaraam sa làmmiñ teg ko ci sunguf si teg ko sa làmmiñ kooku moom sa mbir day dox ba tey sunguf soosu boo ko defee sa ndox sangoo ko insha allahu rabbi maanaam itam boo xëyee di wuti la ngay wuti day jàppandi bu fekkee ni koy jaay tamit ñaari sunguf yooyu bu ko jaxasee def ci xorom ak sukkar saa bu xëyee di ko si njaay mi lu mu jaay day jar insha allah macha allah am na solo lan nga leen di mayaat waaw ba tey li may xamante ni moom laay mayaat parce que tabaski baa ngi ñëw xale yi amaguñ njëre ñi amaguñ dàll ñi amaguñ njëre ñi amaguñ xar faaw nga dimbali leen mu ñàkk si Abdoulaye waaw kooku moom li ma ci maye mooy maanaam nit ci boppam ba ko yàlla bindee yàlla dafa bind doomu aadama mu bind ko maanaam man li ma bind lépp doomu aadama moo ci gënal ba tax na ci ngëneelu doomu aadama yàlla nee na ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen li ma leen di may mooy koo xamante ni yàlla def na saxal nga maanaam saa boo xëy suba nga weer 103 alam nasara 103 kooku ubbikaay la boo xam ne lu dëkk bi dëgër yow mi koy werd te tabaski bii ñëw xaalis amul dëkk bi dëgër yow mi koy werd soo ko werdee insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla mën na laa betteeg xar moo xam ne bii ak say jafe-jafe yëpp yàlla dana ko saafara insha allah macha allah loolu am na solo lool waa Serigne Abdoulaye Diop looy tàggatoo waaw li may tàggatoo nag moom xanaa di nuyu réew mi di nuyu waa bitim réew rek di leen sant kenn ko ci nekk ma di ko nuyu di ko sant bu baax a baax te xam ni maanaam ñun yittey jaam yi rek moo ñu fi teg waaw loolu yittey jaam yi teguñu jaam boo xamante ni daal maanaam yàlla def na maanaam yëg ngënu ñu xam sa yitte fi nga xamee insha allah lu ci man insha allah maanaam daañu ko def daañu la ko defal insha allah rabbi ci kàttanu yàlla ba jafe-jafe ba nga amoon suñu borom saafara ko waaw insha allah taala am na solo lool en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen kontaanee bu baax di leen wax ne affaire bi ñuy kese la woy leen di abonné woy leen di ñu topp te xam ne insha allah bientôt ñu ngi leen di indil ay bagages yu doy waar ay émission yu xamante ni duma ci wax dama si def kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf